Dernier orateur pour le premier tour. Merci, Monsieur le Président, Monsieur le Premier ministre, chers collègues honorables députés, Messieurs les membres du gouvernement, je m'excuse de la gorge enrouée parce que bu ñuy préparer déclaration de politique générale bi yaakaar naa ni ñun groupe yëpp am jafe-jafe parce que bu ñu laajee suñu groupe ñan ñoo bëgg a jël parole 130 députés yëpp dañu ne dañu bëgg a jël parole ci 130 yooyu moo war ci tànn 34 donc coono boobu ma jàpp léegi nii te xam naa ni jàpp na doon inscrit yi jàpp na waa Takku Wallu parce que gis naa léegi kenn di ñaxtu 2 minutes am di wax rek wute nag déclaration politique générale bu fii jàlloon at yii passé ak suñu benn collègue nga xam ne gëj naa ko gis depuis ñu installé assemblée nationale bi moom moo fi ñëwoon boobu dañ doon wër nit ñi pour ne leen kaay leen wax donc wute na complètement monsieur le premier ministre maa ngi lay féliciter pour cette déclaration de politique générale vraiment yaakaar naa ni c'est une brillante déclaration parce que lu ñu bëggoon wax yëpp ak question yu ñu bëggoon laaj yëpp pratiquement tontu nga ci parce que vous avez été exhaustif et c'est un discours de vérité, un discours de rupture et surtout un discours de la méthode de transformation systémique du Sénégal. Parce que dafa nga état des lieux en matière de finances publiques gis naa ñu bëri di la ko reprocher certains par ignorance d'autres ñoo xam ne ñoom dañoo yàgg ci opacité dañoo yàgg ci loo xam ne nax population yi dañoo yàgg ci manipulation ak yàgg ci travestissement des faits mais yow lu nga def c'est un discours de vérité yow président de la République Bassirou Diomaye Faye une démarche de transparence ba nga xam ne Assemblée nationale nañ ko voté la loi 2012-22 portant code de transparence dans la gestion des finances publiques ñu ne président de la République suñ ko falee si ñetti weer yi ci revue des finances publiques boobu su ko defee mu daf audit lu ñuy wax audit de l'endettement te yaakaar naa ni loolu ngeen def ba pare jébbal ko Cour des comptes population bi donc ñu la koy reprocher yaakaar naa ni soit ils sont de mauvaise foi wala soit ce sont des ignorants beneen bi gis nañ ni également ma leen di féliciter pour sauver le Sénégal d'une catastrophe parce que situation bu ngeen fekk Sénégal c'est une situation catastrophique vous avez pris des mesures immédiates des mesures urgentes pour prévenir la catastrophe et en plus de ça yemu leen ci constat yemu leen ci état des lieux vous avez proposé une alternative mooy l'agenda national de transformation à travers la vision d'un Sénégal souverain juste et prospère ci yooyu wax nga ci par rapport aux 7 ruptures yu nga énoncé ñu nga décliné duñ ci delluwaat retour de l'ambition jóge ci logique d'urgence jóge ci logique de dépense dem ci logique de résultat jóge ci gestion partisane dem ci participation citoyenne jóge ci gestion centralisée dem vers une gestion territorialisée jóge ci logique d'accaparement dem ci logique ba nga xam ne c'est une logique boo xam ne ñëpp lay boole lu ñëpp bokk ñëpp jot ci également jóge ci administration bureaucratique à une administration boo xam ne c'est une administration moderne et performante donc rupture yooyu yëpp bëgg ci agenda national de transformation Sénégal 2050 à travers les 4 axes stratégiques l'économie compétitive, l'équité sociale et le capital humain, l'aménagement et le développement durable, la bonne gouvernance et l'engagement africain donc leneen li mooy réconcilier ngeen la planification économique et la planification spatiale à travers les 8 pôles territoriaux, les 8 pôles économiques. Toutefois, on est confronté, comme vous le savez, nous avons à des défis. Défis yi mooy appropriation parce que bu population bi yaakaar ni président Bassirou Diomaye Faye premier ministre Ousmane Sonko ak gouvernement am rek ñoo moom projet bi
qu'il y ait une appropriation, il faut qu'il y ait une vulgarisation, il faut qu'il y ait une participation pour que le projet puisse réussir. Benen bi également, c'est le défi de la coordination intersectorielle. Lu nek amna yonam, mais parfois ku nek day dem en parallèle sans nous rencontrer. Donc synergie il faut ñu liggéey ci. Benen bi également mooy l'utilisation des ressources locales. Utilisation des ressources locales une entreprise, que ce soit des entreprises de travaux, des entreprises de prestations intellectuelles, il faut qu'on compte d'abord sur nos propres forces, puisque l'union liggéey résultat yi suñ ko amee ñu xam ne majoritairement sénégalais yi ñoo ko liggéey africains yi ñoo ko liggéey. Cette transformation systémique muy assemblée nationale gis nañ ni déjà ñuy féliciter le président Malick Ndiaye pour la démarche de rupture qu'il a déjà adoptée au sein de l'assemblée nationale. Installer le LEP, mais ils ne savent même pas comment l'utiliser. Donc c'est avec le président Malick Ndiaye qu'on a commencé à faire le vote électronique. Benen bi de l'Assemblée nationale et des députés pour qu'il y ait un contrôle efficace et efficient. Et surtout, évaluation aussi des politiques publiques, nous mettre en œuvre parce que depuis bu HCCT accès bu ñu supprimer bu ñu leen bëggoon jouer loolu te mosuñu ko jouer Assemblée nationale mën na jouer rôle boobu. Et enfin dialogue bi entre le gouvernement et l'Assemblée nationale à travers les questions écrites, les questions orales, les questions d'actualité, un dialogue régulier, un dialogue sincère pour que Sénégalais yi mën a xam ni vraiment développement siñ dañu bokk du état bi rek du président de la République rek du premier ministre rek du député yëpp Sénégalais yëpp a ko bokk pour un Sénégal souverain juste et prospère. Monsieur le premier ministre ñu ngi lay remercier di lay gërëm di la sant te am na ñu fi waxoon sànq ñoom lu ñu tàmbali rek mu échec si weer yee ci ginnaaw ñoom ñoo bëggoon fixer élection yi ñu indi ko décembre 2024 suñu sañoon élection yi du am tey. am na koo xam ne ku fi jóge léegi moo fi indi wala loi d'amnistie moo doon avocat bi defaan fi loi d'amnistie te nee nga di nga ko dindi moo tax seen gémmiñ toj na moo tax du ñu wax jàmm jërëjëf. Jërëjëf honorable député Mohamed Aïb Salim Dafé. Mes chers collègues, la liste des orateurs est épuisée en ce qui concerne le premier tour. Nous allons suspendre la séance pour 15 minutes sharp. On se retrouve dans 15 minutes pour permettre au Premier ministre de répondre aux différentes interpellations. La séance est levée et suspendue. voilà mu ngi noonu kon ñu ngi lay fàttali rek fi mu ne nii président Malick Ndiaye suspendre na li nga xam ne mooy séance bi donc liste orateurs yi fi mu ne nii jeex na muy premier tour bi donc bu ko defee rek fii ak 15 minutes kon ñu fas yéene dikkaat kon si li nga xam ne moom mooy si travaux yi ñu fàttalee ne kon depuis ce matin ba léegi ñu ngi si li nga xam ne mooy déclaration de politique générale bu premier ministre bi moom premier ministre bi daanaka loolu la tijjee def na ko ba noppi duré na nag lu mat ñaari waxtu yoo xam ne si la liiree li nga xam ne moom mooy kon discours déclaration politique générale bi nga xam ne da koo liir ba noppi nag gannaaw loolee aussi ñi nga xam ne kon ñoom ñooy orateurs yi